Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. ñëw comme nu ma koy defee at bu jot ñëw xool si liñ ma jox si kayit yi ndax mbéngoo na li nekk ci terrain bi loolu nag mun naa wax ne tey jii sant naa yàlla bu baax ndaxte li ma gis dëgg-dëgg méngoo na parce que engagement yi ñu jëloon pour sécuriser alimentation Touba def nañ ko ndaxte léegi am nañ fukki yoon ak ñett yoo xam ne courant bi mun na fa jaar pour yegg si biir Touba. Ça veut dire que am nañ ay possibilités yoo xam ne bu paan amee fii ñu mun a jaar feneen rien que pour pèlerins yu nga xam ne ñu ngi ñëw si màggal bi mun a am courant bu doy ndaxte xam nañ ne courant moom mënul ñàkk si événement yu toll nii. et également donc 40 postes mettre nañ ko en service ren bu ñu xoolee si ñeenti at yi def nañ junni ak juróom-ñaar fukk ak juróomi postes yoo xam ne rien que pour alimenter Touba la moo tax. Malgré loolu nag gis nañ ne am na ay extension yu des yoo xam ne amaguñ courant mais loolu bu soobee yàlla dinañ si taxaw ba après màggal bi liggéey bu continuer ndaxte Senelec moom du taxaw toujours mais lu gënoon am importance mooy fii nga xam ne ak ñii nga xam ne jotoon nañ am courant bu nekk qualité te maire bi wax na ko ren ñu fexe ba ñooñu seen qualité courant du yàqu loolu moo tax liggéey bu ñu def yëpp ñu def ko donc liggéey bi toll na presque si ñeenti milliards yoo xam ne def nañ ko ren pour sécuriser alimentation courant bi donc loolu moo taxoon ñu ñëw ma xool mais li ma gis dëgg-dëgg dal na sama xel moo tax ma wax sëriñ bi mu ñaanal ñu ndax bu ñu am yenn accident yi nga xam ne dañuy jaaxal dama siy profité aussi di lancer un appel ñi nga xam ne ñooy ñëw di màggal si parce que si màggalu daaw bi gis nañ benn phénomène boo xam ne amul woon maanaam léegi nit ñi dañuy def ay tentes climatisées di ko def si mbedd yi gis nañ ñoo xam ne sax dañuy indi ay four électrique pour toggee ko loolu nag lu ñu leen di ñaan Senelec amul problème pour jox leen courant mais suñ ko naree def nañ teel a dem yëglu si Senelec su ko defee Senelec dina la wàcceel branchement provisoire boo xam ne dina attan appareil yooyu nga bëgg a utiliser mais boo bëggee def tente climatisée wala four électrique en plus lu nekk ci kër gi te yëgaloo Senelec xëj na sa courant mun na bañ a am doole wala mun nga surcharger poste bi nga xam ne ñun yëguñu loolu ba mun na indi des fois yenn jéey yi moo tax ñu may rassurer ñiy ñëw màggal si yëpp ne Senelec amul problème courant waaye nag wàllu courant dafa laaj dimensionnement moonaam fu muy jaar ak lu muy attan dañ koy xayma buñ ko xaymaa nag ba xam ko ñu def si bu si war léegi boobaa doo am problème moo tax ñi nga xam ne ñëpp dañu prévoir ay tentes climatisées wala dañu bëgg a indi ay four électrique ñu ñëw au niveau de Senelec ñu présenté wu def demande bi bu ko defee ñu indil leen branchement boo xam ne dinañ mun a utiliser seen appareil yooyu nuñ ko soxlaa ñun aussi duñu am yenn accident yoo xam ne comme daaw constaté woon nañu. waaw leeral bi moom mooy lu ma wax rek courant bi moom dara yokku aussi lu yokk mooy lu ñu gis mooy demande bu ñu population bi di laaj te loolu aussi c'est normal ndaxte ñun si suñu société yi. si at bi day am jamono boo xam ne mooy li ñuy wax demande bi dafay yokk boo demee Europe jamonoy seddaay la boo ñëwee Sénégal jamonoy tàngaay la jamonoy tàngaay lañ nekk nag moo tax demande bi yokk nit ñi lu ñu soxla si courant yokk donc loolu rek moo ci nekk donc bu nga lu ngay consommer bu yokkoo dafay jaadu sa facture yokk mais tarif yi kenn changé wu ko kenn defu ko dara loolu maa ngi siy rassuré. ci poste bu Tindodi gis ngeen ne fa ce matin. waaw poste Tindodi bi moom. doléance bu yàgg la woon boo xam ne sëriñ Cheikh Aliou maa ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm si teranga yi yëpp amoon nañ ko yàlla dimbale ñu ba ren ñu sottil ko ñu yóbbu fa courant raccordé ko sëriñ bi kontaan na population yi kontaan nañ mais dinañ continuer pour raccorder ko di wax aussi ne poste Ndindi bi nga xam ne mooy poste haute tension boo xam ne buñ ko mettre en service
Touba dina mën a toog juróom fukki at bu am problème mu courant loolu bu soobee yàlla fii ak fin d'année bi dinañ ko taal donc loolu ñu ngi sant ñëpp di gërëm. jërëjëf. ne mi ngi nuyu directeur général Senelec Pape Demba bi tey ak mbooleem ñi nga àndal ñëpp ne di leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay bu rafet ak yitteem moom ndax yàlla def na jëkkoo fi woon a nekk fii am na ñu la fi jiitu woon waaye bi nga fi toogee nag ba nëgë ni def nga ci taxawaay boo xam ni ña la jëkk defuñu ko woon ne loolu kon faaw ñu seereel la ko waaye li nga fi tudd lépp it noonu la demee amu ci dara loo xam ni daañu ko wax te amut kon ñi ngi lay sant bu baax di la seere santu Cheikh Ahmadoul Mountakha ci yow ndax jàpp nga ko jàpp bu wóor fonkit nga ko lool ba dara mënatu caa dolliku ndax ni nga jàppee sëriñ bi ne ku dëkk Touba mënut a weesu loolu cër bi nga ko joxit dara mënu caa dolliku ne loolu yaakaar naa àddina bépp xam nañ ko kon nag directeur ci saw doxin la ñu ngi lay sant bu baax ci jéego yi nga xam ne def nga ko ci wàllu poste bi ba dëkk bi gën a yaatu ci Touba kon ñu ngi lay ñaanal bu baax ci barkeb Serigne Touba ndax Serigne Touba kat ku ko jëfal rek dana la fay ndax moo ko daale woon kon ba nga fi toogee ba nga ni loo fi mas a def rek yàlla nga ci dajee ko payam muy sag yokkute ba faw te foo jëm itam yiwu yàlla topp la fa ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax xam naa li ci des rek mooy ci wàllu excitation yi Cheikh Abdou Lahad maire doon wax ndax loolu am nañ ci jafe-jafe non xam ne jàpp na xëy na xamee woo ko noonu ndax at yëpp ci li kilifa yëpp daa baaxoo naka jekk ku ci am soxla day dem ci sëriñ bi wala mu ñëw ci moom ndax ñi mën a yegg si yéen dadul bari ndax looloo tax sëriñ bi teg ko fi waaye lu ci ëpp demande yi dañ koy def ba noppi ñooña toog di xaar baa ñu sam poto ya bàyyi ko fa dem loolu moom am nañ ci jafe-jafe gu mitti ba tax at yi moom loolu dong la ñu gis ci gàllankoor ci dëkk bi da ngay gis kilifa gu sañ ci daara wala quartier population boo xam ne bii dañ koy tëb mu jege lool ñu romb ko jàll te ñoom du ñu am fuñ ko mën a jooytoo ne jafe-jafe boobu daal la ñu gis ba ci biir dëkk bi da ngay seet fu jege ñu tëb ko courant ña ca des amuñu courant ña ca des am courant loolu nag dañoo xamul lan moo ko indi ndax xëy na loolu xëy na daf dul yegsi ci yow waaye kon ñi lay nekkal loolu war nañ koo gën a topp ba xam ni ndax boo gisee ma wax ko ci kawit njàmmet yi da cee bari te may liñ may wax rek laay mën a waxaat bu yàggee nag day mujj ña ngay waxal duñu xam la ngay wax lu mu doon dañuy jàpp ni da nga koo taxawul na nga ko war a taxawoo loolu rek laa la ci fàttali ngir nga xam ko ndax booy bay boo bàyyee ruum du baax li ma koy waxee rek bay penc bàyyi ruum waaw waaw jërëjëf ñu ngi sant bu baax nga tàllal nag yaag directeur yi nga àndal ñëpp. Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.